jàmm la yendoo jàmm nga yendoo foo yendoo foofaay fanaane. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Téléspectateurs, téléspectatrices yi ñuy seetaan ci Bantamba TV, internautes yi baaxoo di ñu suivre ci chaîne bi di Ken Bugul TV. fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllalati la samay yoxo di la ñaanal jàmm. bilaay ni jàmm la yendoo jàmm nga yendoo ewaay ni foo yendoo foofaay fanaane. dellu siwaat naa ci jotaayu Ken Bugul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid. tey nag doonati benn ci jotaay yu spécial yi li ko waral moo di min ngeen ci équipe bu Ken Bugul TV bi ñetti weer yu mu jëlal dina def ab xayma mbaa di jéem a gam-gamle jëf yu sell te am solo teg ci jariñ askan wi yi Ken Bugul bu Sëriñ Moustapha Sy dëkkee saa su ne. ni nu ko defee woon ci mois de mars bi nu weesu noonee lañ ko fas yéene defaatee ci mois de juin bii neem sob na yàlla mu dese ñu septembre ak décembre ndax nag ñoo ko diggee ñetti weer yu nekk daanu def ab taxaw seetlu yàlla na yàlla mottali ko ndax nag rétroviseur ci woto jariñu lenn lu dul wan la li nga weesu ngir nga mën cee jànge li ci sa kanam waaye nag yow mii di ma déglu tey seetaan jàngatub tey bi bëgg naa boo ma dénkee sa nopp itam nga yebal sa xel ngir mu mën laa teqaleel yi xaw a niroo ci jamono te wuute. Sénégal déglooti leen ma woy nit ku baax di jéem si seede ma waay ma woy nit ku baax man sama waaji. kii di Ken Bugul bu Sëriñ Moustapha Sy nu miin ko ci turu doomi borom bàmmeel bi di fajkat bu nga xam ni bu nu koy xayma ci wàllu historique officiellement mi ngi tàmbali liggéeyam en 2019 boobaak léegi toll na ci juróom benni at. li tax ma wax la date bii nag dama bëgg nga teg ci sa baaraam ndax dafa am lu tax ma tudd at yi mu defagum ci wàllu faj. jàngatub trimestre bi nag dama koy tàmbalee ci bi jàmbaar ji Ken Bugul bu Sëriñ Moustapha Sy génnee prison ak léegi muy le 3 février 2025 bi weesu à 17h30 te la ko fa dugal gannaaw mission dafa di cause bu noble ndax mooy sax ci dëgg ba mu jaral ko mu sacrifier boppam ngir askanam ak itam représenté képp ku ñu nar a xañ sa àq ak sa yelleef rawatina ñi nga xam ni ñoo fare ci banlieue bu Ndakaaru loolu nag mu jara seetlu ndax li nu miinoon ci jamono moo di ab sëriñ buy yëngu ci wàllu ñaan lenn rekk doy na ko soxla mooy ay patients nga ñëw mu jëflanteek yow nga dellu ca la nga nekkoon moom itam mu toog ca sa jaadam mbaa ca salon benn soxla rekk la am mooy xaar patient yi ñëw ba mu jëflanteek yow. kon nag ci jamono bu nu gisee fajkat bu nga xam ni bu ñu dajalee téeméer bokk na ci ñi ci gën a néewi at waaye di révolutionnaire dëgg ndax lu mu rekk li mu gëm mooy na ca dëgg njëkk na ca dëgg mujj. kon nag ca dëgg-dëgg lii dafay wane ni ki fii bokkul ak ñafee ndax nag ki yore sa yëfi bopp mënuta yam ak mukk ki nga xam ni dafa yore mission bu jóge feneen agsi ci moom. la lay wan ni mbir mi mission la keroog bi mu duggee prison ci la liggéey bi gën a dox. dimanche boobule mooy premier dimanche bu nga xam ni Ken Bugul bu Sëriñ Moustapha Sy taxawul tableau Tivaouane ne ci biir sàkk pexe di tinu yàlla ci jaamam ñi waaye dimanche boobule
faj mi dafa déroulé mel ni absence amul ci Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy loolu nag dafay wane ni bloqué jëmmam taxul mission bi am blocage macha allah. mu ngoog kon nag damay ràmbal rekk ndax liggéeyub ñetti weer mënee su ko tënk ci ay simil waaye gannaaw Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy bi mu génnee prison benn objectif rekk moo nekk ci kanamam te mu fas ko yéenee jéggi jàll mooy bésu yaay Fatima radiyallahu anha ndax nag ci jamono boobu dafa am ñu socc woon seeni bëñ ba mu weex fas yéenee ni kangre waaye li wolof di wax ni bëñ weex na lool waaye deret a ko lal ndax daal dañu doon wax ni waa ji day dugg na ci pax te dañu fàtte ni bâtiment lu mu rëy rëy pax moo ko jiitu ndax fondation baa tax li bon kay mooy gas pax ba noppi amoo budget boo ca suul loolu moo waral Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy génnee budget bu am solo lool ngir fas ko yéene organiser bésu yaay Fatima le 19 avril 2025. muy benn bés nag ci at mi ci banlieue bu Ndakaaru boo xoolee boobule organisation li ko dale ci njàlbeen gi ba ca mujj ga budget bi téeméeri millions yi teg na mu doonoon nag bés bu jara taxaw seetlu ndax importance ak dimension bi nga xam ni am na ko ndax nag waxuma la borom bés bi di yaay Fatima ci mayam ak i njariñam waxuma la itam Kenn Bëggul bu Serigne Moustapha Sy ak li mu représenté ci Sénégal ak ay réalisation ci biir réew mi waaye bésub keroog le 19 avril la ca teewoon ci ay kilifa la ca teewoon ci ay responsable ak délégation yi nga xam ni dañu jóge biti réew ci ay nit ñu ñuul ak ñu weex en tout cas li ko dale Afrique Europe Asie ba Amérique fu ci ne ndaw jóge na fa ñëw teew ci Sénégal Ndakaaru Poste Thiaroye Table Tivaouane keroog le 19 avril waaye bés bi la muy rëy rëy dañu seetlu ni kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk gox ya ñu doon defee événement bi daanaka mën nañu wax ni dañu ko seetaan kenn waru fa jiitu police ak sapeur pompier ci wàllu sécurité ak prévention kenn waru fa jiitu Croix-Rouge ci wàllu santé kenn waru fa jiitu itam maire yi nga xam ni ñoo ŋànk gox bi waaye furaas dali xëddeen ànd nag neex na waaye koo bàyyi mu dem ak i waggam man Fouti yu nag foog naa ni ki gën a neex a gunge mooy ki fi ñeme ba noppi yore paasam ci poosam kon nag ki soxlawul sa paas ba noppi ragalul ci yoon wi bu lay tàllal loxo ngir nga gunge ko yow lay jox honneur ndax sa responsabilité la réew mi di Sénégal nag réew la mu yërëmtalu lool te naqare muccee ndax gis ngeen ni 2023 ak 2024 ñaari bésu yaay Fatima yi jiitu avant 2025 bi ñaari at yooyu dîner de gala bi sur entrée la woon dangay dagg ticket bu 70 000 fukki junni ak ñeent soog a mën a fekke xew-xew yi ci li ma la wax ni réew mi dafa yërëmtalu jamono yooyu dafa am ñu doon wax ni waa ji daal dafa soxla xaalis rek moo tax muy organiser événement yi di ko def sur entrée te fekk yëgul ni la ca doon ruusee mu bareek mu néew
mi ngi doon dugg ci keesu sëti yaay Fatima yi te xam ngeen ni ñoom seen mission dafa bokk ci fekk fu dara nekkul ñu def fa dara. seen mission li ci gën a rëy mooy investissement fekk ku loxoom jotul gannaawam tey sëti yaay Fatima yi tàllal ko loxo ba suba dootul soxla di tàllal loxo kenn. fekk itam ku am jafe-jafe ci wàllu famille moo xam ci sëy la mbaa ci biir njabootam ñu dugal seen xalaat ak seen loxo ba jàmm dellusiwaat ca famille ba. kiy def lii te xaarul banque bu ko dimbali mbaa ONG bu ko jàppale dafay jar nga moom sa bopp. loolu bokk na ci li waral ticket d'entrée yooyu ñu doon jaay ci ñaari at yooyu weesu. loolu nag bokk na ci li tax doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy wax ni bésu yaay Fatima bi ren entrée gratuite la te nu budget bi mën a toll dinaa ko génnee ci sama poche dërëmu kenn du ci dugg incha allahu taala. te na mu ko waxee woon noonee la ko defee. man Fuuti yu dey musumaa yëg dërëm bu kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy jëlee ci nit mu doon ndimbal mbaa dërëmu location moo xam kër la woto wala yeneen xeet yi nga xam ni nit daf koy luye di ci jële dara wala ndimbal lu jóge ci état mbaa ONG yi nekk ci àdduna bi tey dimbali nit ñi bañ na ko ba miin ngeen ci làmmiñam ni ku am looy maye mayal say bokk. nii mu ko waxee yamalewu ko rekk ci réewum Sénégal ba ca biti réew. loolu ay preuve laa ci am yu bari lool waaye kenn du xam lépp wax lépp kon nag lii dafay wane rekk ni ngor ak gore mi ngi ci moom macha allah. bi événement yaay Fatima bi weesoo kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy tijji na gémmiñ yu bari ndax ñi ko yéene ndam waaye itam tëj na gémmiñ yu bari ndax ña ko yéene safaan. moo tax dégg ngeen ci discours bi mu def ci bés boobu le 19 avril muy wax ni malgré coono yi ñu jànkonteel ci organisation bés bi bu amul déwén sax bu mu leen bett waaye man nag nee naa ko ki xas ba wax ni diw day mënul waaye dafay jéem nga def 2e édition def 3e édition 4 ba 5e édition bu la neexee bàyyi ndax yaa nu jàngal ni wàññi bu àggee ba juróom faaw da ngay wàññeeku ni juróom benn kon sëriñ bi bu fi yemoon rekk baax na. mu ngoog gannaaw 19 avril boobu kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy dafa am ay takkusaan yu muy tuddee takkusaani sàjji waaye diggante bi mu génnee prison ak léegi takkusaan yi mi fi organisé yépp daf ko tuddee jaajëfalati yaay Fatima ngir yàlla ak delloo mbàttu mi ca ndaa la waaye takkusaan yi itam dafa jara taxaw seetlu ndax nag dafa bari lool ay njariñ yu ci nekk te nëbbu ndax boo xoolee li ci fés mooy famille yi nga xam ni seeni yoxo jotul seen gannaaw ñi ñëw ci takkusaan yi di bénéficier wu ci ndimbal yi nga xam ni kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mi ngi koy joxe daanaka famille yu baree bari yoo xam ni bu leen joxee la mu leen di jox mën nañ ci dund ci diir bu yàgg loolu rekk bu ko ci sunu borom fayee doy na sëkk waaye seetlul doomi borom bàmmeel bi li muy jënd ci ton moo xam dugub la mboq ñebbe gerte ceeb ak yu ni mel
moo ne day xëy na sax ka mu koy jënde toog na diirub weer yu mu jaayul benn sàkk. xoolal légumes yi ki bay toolam ba tool bi sotti waxtu wu ne muy jaaxle fan lay jaaye toolam bi ba mu jeex, ndax nag loolu jafe-jafe la ci baykati réew mi. bay récolté ba noppi teg ci jaaxle mooy fan lay jaar ba sama mbay mi jar. ci noonu bu fa doomi borom bàmmeel bi jaaree rekk mu bëgg. ba ci diwlin yi, fruits yi, soble, pomme de terre, ñii ñépp dañuy bénéficié wu ci bésu sàjj yi. te kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy dafa am baat bu ma neex lool bu muy faral di wax, moo di lépp lu muy jënd mbaa mu di ko santaane comme liggéey bu amee ci biir banlieue bi du ko jëggaani feneen. foog naa ni bu ñépp defoon ni moom, gox bu nekk dina sentir boppam ci biir réew mi. kon takku saani sàjj yi yemul rekk ci ñi nga xam ni dañuy ñëw fii ci këram di jël ci dund yi di yóbbu ngir mën cee taxawu seenu njaboot, waaye ëpp na loolu. ba ci borom charrette yi, tàkkusaan yi borom charrette yi dañuy ñëw gaare ndax dañuy xam ni rekk danañ am liggéey, macha allah. mu ngoog yéen téléspectatrices ak internautes yi nuy seetaan, ni ñu ko waxee ci njaal benn waxtaan wi, équipe bu Kenn Bëggul TV bi ñooy faral di ñaan Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy ni ko mu may ñu ñetti weer yu ci ne ñu def ab taxaw seetlu, jéem a gam-gamle maanaam à peu près jëfam yile nga xam ni dafay jëriñ askan wi, ñu def ci am njàngat lu ko waral, wan ñi nga xam ni am nañu, mën nañu, waaye lañu am dañ caa boof. waaye sama grand bile Maguette Mbeng lay faral di dégg muy wax ni ki nga xam ni siwo doy na ko, bu ko yàlla joxee paan daf ko séddaleloo. kon bari na ci réew mi ñu nga xam ni mën nañu seen bopp waaye ca la yem ndax dimbaliwuñu kenn. kon nag bu nuy fësal jëf yu ni mel dañuy wane rekk ni doomi borom bàmmeel bi référence la, rawatina ñi mu bokkal génération. déggoon naa sa mbaax gi waaye bi ma la xamee ba min la man gëm naa daje naa ku baaxoo. déggoon naa sa mbaax gi te bi ma la miinee ba min la laa xam ne daje naa ku baaxee. waaw déggoon naa sa mbaax gi waaye bi ma la xamee ba min la man gëm naa daje naa ku baaxoo. déggoon naa. mu ngoog gannaaw takku sànni sàjj yi nag tabaski ñëw, te xam ngeen ni doomi borom bàmmeel bi man bi ma ko xamee léegi amul benn événement bu nga xam ni jëlul alal ju baree bari dimbali ci askan wi ngir xew-xew boobu ñu mën cee teral seenu njaboot. ren nag dafa doonoon défi, ndax yow mi di ma déglu mbaa nga di ma seetaan xam nga ni diggante 2024 ak 2025 bi ñu nekk réew mi dafa nekk ci jafe-jafe, lu ci baree bari doxul. ci boobu jamono la Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy jëlati des millions et des millions. lii mu def koy gàtt ak la muy àndal, lii mu def koy enveloppe ngir bette ko néew gi doole yi. ndax nag tabaski moom koo ci jox xar rekk mel na ni jox nga ko lépp, rawatina nga jox nit xar boole ci sobleek pomme de terre, fruits yi, boisson ba ci ndoxu naan. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy dana ko yëkkati ci bés boobu jox ko ñi nga xam ni ñoo ko yayoo. man gis naa ci famille yu nga xam ni daanaka ci feetu tabaski bi bu amee leneen lu ñuy jënd xëy na cure-dent lay doon. ma ni ko li gone yi naan yaa mën, xëy na yàlla rekk a mën,
waaye nag am na lu mu com ci mën-mënam sarax ci yennati jaami yàlla yàlla na yàlla mottali. waaye mbokku internautes ak téléspectateurs yi xool leen image yi kii kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy la ci bésu tabaski gi boo xoolee da ngay foog ni ab ndongal la ba sax ku xel ma neexul ku gàddu potam di yalwaan waaye doomi borom bàmmeel bi la léeg-léeg mu fëgg ci kër dugg ni leen sarax damay yalwaan léeg-léeg nga gis ko yëkkati dara dugal ca pot ba léeg-léeg itam nga gis ñu nga xam ni dañu koy gàntal am te ñu nga xam ni itam waxuma la gàntal waaye dañu koy dàq waaye leçon bi ci jara tiire rek mooy boroom kër bi yàlla dogal mu am gàttam tabaski jot mu rendi xaram lakk yàppam te kataayam ci boobule jamono am na koo xam ni bu gàddul potam yalwaan bésub keroog boo wattuwul du añ. mu ngoog waaye téléspectateur ak internaute yu ñuy seetaan mu am nag lu jara duut baaraam moo di ci diirub ñetti weer kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy génnee ci lu toll téeméeri million jàpp téeméer ak juróom fukk ak fi réew mi toll war nga laaj fan la alal ji jóge du xaalis bu jóge ci banque yi de jógewul itam ci benn ONG jógewul ci état kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy doomi borom bàmmeel bi moo ko ñaqal boppam waaye mu néew mu bari ci gàncax gi la jóge ki yàlla dogal ci moom muy faj diirub juróom benni at te ba léegi tey la faj mi gën a dox ci réew mi ak ci bitim réew xam ngeen ni nit ñi gis nañu ci résultat ndax wolof nag nee na mag du sëgg fu dara nekkul entre nous néew na ci réew mi fajkat bu def juróom benni at te batreem feeblul tudduma kenn waaye xëy na xel léeg-léeg dafay jar nga di ko jëfandikoo ngir mu mën laa teqaleel yi niroo te bokkul mooy la ma la waxoon ci njàlbeen gi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy 2019 la tàmbali officiellement ci wàllu faj ren ñi ngi ci 2025 te kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mësul toxu mbaa mu changé adresse mi ngi fii ci tableau Tivaouane loolu nag kuy naxe mënu ko kii di doomi borom bàmmeel bi xaw tuuti rek ma mën a wax ni dafay fonctionner H24 waxtu ne mi ngi taxawu askan wi ci seeni tawat wala seeni jafe-jafe mi ngi ci àll bi ma nga ca si jaada ba kurus ga mi ngi ci laboratoire yi mi ngi ci géej gi mi ngi ci xorondom yi mi ngi ci avion yi ngir yàlla ak gën a développer faj mi nga xam ni moom lay def li ko dale fi jant bi di fenke ba fi muy sowe daf ko jagleel ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëndu Afrique ak li ko wër bu jant xasee ba so am na yeneeni réew yu nga xam ni seen jant ma ngay fenk bu ko defee mu tàmbalee jëflanteek ñoom ba seen jant di so tombeek ñi féeteek Afrique seen jant di fenkaat lii moo tax ma ni dafay fonctionner H24 kon nag yow mii di ñaxtu ak di jàmbat lu tax kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy bokkul ci fajkat yi nga xam ni dañuy jël téléphone di wuyu seen patient
loolu ñaar rekk lay wane mooy jotam bariwul ñaareel bi mooy dafa organisé wu de telle sorte que lu toll ci juróom-ñeenti bànqaas ñu seq paj mi équipe bu ci nekk ak poste ya ngay occupé am na ñu nga xam ni 24 heures sur 24 foo mën a woote ci àdduna bi am na ay ndaw yuy recevoir say appel am na ci ñu nga xam ni ñooy taxaw di enregistrer rendez-vous patient yi am ci ñu nga xam ni faram-fàcce garab yi rekk mooy seen liggéey am ci ñu nga xam ni benn yitte rekk lañu am mooy garab yi nga xam ni dañuy dem ci yeneeni réew Afrique Europe Asie ba Amérique ñoom ñoo lay taxawu ba say garab agsi ci sa loxo bu ko defee sëriñ bi wax la li ci topp ba ngay jëfandikoo sa garab ak yeneeni équipe yu nga xam ni ku ci nekk ak la ngay occupé kii nag organisation ak jotam mayu ko muy wuyu téléphone te ñii ñépp diirub juróom ba juróom benni at seen salaire ci poosu Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy lay génne xëy na bari na ñu nga xam ni mënuñu dékku poids boobu ci wàllu budget moo tax lu ci bari rek dañuy faf taxawul ko seen bopp ca dëgg-dëgg nag loolu moo gën a woyof moom daal ca dëgg-dëgg sama waa ji boo koy tëkkaleeg sa waa jane fële jarul sori mën fuutiyu ñeme naa indi li Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy réalisé ci diirub 3 weer may naa la indil sa waa ji li mu réalisé diirub bi mu tàmbaleeg léegi ñu xayma kon nag lii la leen équipe bu Kenn Bëggul TV bi indiloon ci jàngatub 3 weer yi gannaaw Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy nekkul ci studio bi ñu àbb baat ba di bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy ku mu am yàlla na raw di ñaan yàlla muy gën a sàmm ak di ñoŋal sunu pas-pas ci moom assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di jàmm la yendoo jàmm nga yendoo foo yendoo foo fanaan